look after, look for. Look after means take care of someone or something. Look after mooy toppatoo daal toppatoo kenn wala toppatoo dara. Look after means mooy mu ngi tekki means take care of someone or some toppatoo kenn wala toppatoo dara. Examples: thank you for looking after me when I was ill. mooy jërëjëf ci topp bi ma feebaree. My neighbor is going to look after my children while I'm away. My neighbor is going to look after my children while I'm away mooy sama dëkkandoo yi sama dëkkandoo bi moo may toppatoo sama doom bu ma génnee. Don't worry about me mooy bul am dara loo jaax ci man daal. I can look after myself man maa toppatoo sama bopp. Okay, so look after kon mooy toppatoo kenn wala toppatoo dara. Look for means try to find somebody or something maanaam mooy wër quoi wër c'est-à-dire di jéem a gis kenn wala gis dara kon mooy wër mooy seddal. Search mooy search. Okay, what are you looking for mooy looy wër. What for looy set. I'm looking for my keys samay caabi lay samay kele lay seddal. Are you still looking for a job? Are you still looking for a job? ndax yaa ngi wër liggéey ba léegi ndax yaa ngi seet ba léegi.